salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mbacke Lo Mouhamed ñu koy delloo ziar bu baax waa nopp xale boobu di métti nopp yi day bëri yi ci gën a bëri danañ am yu koy def ñi nga xam ne dañu am siti danañ am nopp yooyu di métti ñu fañ ci biir surtout la rocce ko ci biir di métti lool dana am ñi nga xam ne xale yi nga xam ne dañoo am infection la na leen koy def mooy def comme zaaru borom bopp yi ngay gis loolu dana koy def jàpp seen nopp yooyu surtout muy xesen fu mu toll loolu am na tawat yoo xam ne day laal nopp yoo xam ne dana koy def yii ma wax yëpp moom day wàlli ba ca nopp ya mais du tawati nopp am na tawat yoo xam ne day laal nopp boobu moo tax lu ci ne doo mën a wax ne lii la waaye bëri na lu di xeet yooyu luñ ciy faj su fekkee xeeti infection yii la moom loolu mën naa am sunguf fuuf reeni fuuf wala sunguf bi bu amee sunguf bi mu baxal litre ndox sotti ko ci jël ci kuddu gu ndaw rek sotti ko ci comme xale bu ndaw la mu jël ci kuddu gu ndaw def ko ci litre ndox kuddug sunguf ci fuuf su ko dee segg ko di ko naan par kaas bu yemit saa yu lekk mu naan ci kaas bu yem bu jeex ma defaat ko incha allah bu dee xeeti infection yii moom moo ko defam loolu moom mën naa dëñ ba ci borom bopp yeeg yu mel noonu yëpp su fekkee nag lu mel ni siti la kooku mbar boobu lay am mën na wut mbar boobu su ko dee léegi baxal ko ba mu ñëw mu segg ko moom itam lu yem def ci ndox bu du weex mu di ko naan saa yu lekk mu naan ci kaas incha allah bu fekkee tawat yuy nag laal wàllu nopp yi la ak bopp yeeg yu mel noonu xobi gi gis la mën naa wuti xobi gi gis ñu dal ko xobi gi gis mu baxal ko ba mu ñor mu di ko suuroo te di ko naan incha allahu yàlla mën na ko defal tawfeex ba bu koy def moom itam mën naa dem ba loolu dañ bu dee ba tey ci tawat nopp yi la rek mën na am su nga laaj bi mën na koy tuccal def ko ci diwu olive su ko defee def ko ci xaw koy nuggal waxuma saafal ko nuggal ko mu nugg rek mu teggi ko noonu su ko defee di ko ci toqal léegole baax nañ trop wala mu gerte gis nga ñetti kembi gerte nii rek mu tuccal ko ba mu mokk ba mu nooy mu def ko ci ab morso waaw su ko def ci ndox nal ko ci nopp bi noonu incha allah lu baax la lool ci mettitu nopp yi su ko defee yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën naa saafara ak yeneen ba ci reeni naaje yi sax mag ñi daan nañ ko faje nopp yooyu di métti waaw ba amee renoon naaje tëccal ko rek def ci ndox tuuti wañ ko ba mu am ndox su ko defee léegi mu di ko toqal ci nopp bi mu itam baax na ci lool bokk na ci yi nga xam ne ba tey da koy faj ak yeneen yu bare bari yoo xam ne dañ koy faje